أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد العلوي الفاطمي الحسني التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. mbokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ànd ak yéen ci seen xilaasu dahab fi siirati xayril arab. ñu ngi tegoon suñu baaraam ci alfaslu sadisa achar fi dikri alfawatim allati waladna rasul allahi sallallahu alayhi wa sallam wal awaatik fukkeelu bunt bi ak juróom benn tabaarakallahu sëriñ bi di ci jàngale ñu tudd Fatima te nekk maam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi tudd Aatika nekk maam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko may mu rafet ci zaahir rafet ci baatin xataa maam yi ko tatagal mu jaar ci seeni ndigg muy góor di jigéen kenn mësu cee mooy yàlla rawatina itam li ko yàlla defal tur yi nga xamante ni ñoo ko siq bi mu juddoo tabarakallahu tur yooyu yëpp boo ko xoolee dafa am gàtt nga gu rafet goo ciy jàng ndax abdallahi mi ko jur boo firee tur wi mooy jaamu yàlla kot abdullahi mooy jaamu yàlla bi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baay bi ko meññ tawxiid la wundu ndax waxul abdullaata abdul uzza dégg nga abdul kaaba ndax fekkoon nanu tur yooyu nekk fi ñu tuddee la abdul kaaba jaamu kaaba gi abdul uzza jaamu yàlla ju ñuy wax uzza ñu tuddee la ko dégg nga wante abdallahi ba lislaam ñëwagul sa baay mën koo tudd kooka meññ la loolu day wane ne kii kat ku sell la pour mu mën a wooteel yàlla ñu wéetal ko moo tax li mu njëkk a woote ci Makka mooy nanu wéetal yàlla mooy njëlbeenu mission fukki at ak ñett koor wàccul azaka wàccul aji Makka wàccul julli sax daanaka ci gannaaw fukki at yàlla wàcc ci catu gàddaay ga ca la wàcc bi mu defee al isra wal mi'raj kon fukki at ak ñett yonent bi woote na ko pour ñu wéetal yàlla loolu dellu ci baay bi ko jur yaay ji ko jur di aminatu dafay taxaw ñaari taxawaay xam nga aminatu mu ngi jóge ci al amnu bi firi sécurité waaye mën nga cee génne itam al imaanu bi firi ngëm yàlla kon mu mel ni koo xam ne sa baay dafa wane tawxiid sa yaay wane ak ngëm yàlla
wane sécurité boo xam ne dundu la gu nga xam ne dafay am maandu, kenn du tooñ, kenn du jalgati àqu kenn, du ci alal, du ci der, du ci deret. loolu mu ngi feeñ ci yaayam. jigéen ji ko njëkk a nàmpal moo di Thuwaybatu. Alaaji Maalik wax na ko ci Xilaas, mu wax ne min baadi walidati l muxtaari ardaahu Thuwaybatu labana al masruxi dil xarami. gannaaw ba ko yaayam nàmpale ba noppi, jigéen ji ko njëkk a nàmpal moo di Thuwaybatu mu ngi jóge ci athawaabu bi firi yool. mu mel ni loola itam la muy junj mooy yonent bi mu ñëwee fekk na fi diine nasaraan muy chrétien yi, fekk na fi diine yahud mu di juif yi, fekk na fi buuda, fekk na fi itam sabiiya, fekk na fi majusiya. yooyu yëpp ay diine lañu woon. waayante nag yàlla nee na inna diina inda allahi l islaam, benn diine rek lay fay man yàlla, mooy képp koo xam ne yaa ngi may jaamu jaarale ko ci lislaam danaa la fay. kon Thuwaybatu maanaam pour nga am salaire ci sa digganteeg sa boroom, fokk rek nga jaare ko ci nangul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ca ngay am salaire boo xam ne xeet yi jiitu woon kenn amu ko ci. moo taxoon yonent yàlla Muusa mébétoon na bañ a doonub yonent bokk ci xeetu Seydina Muhammad ngir li leen yàlla di fay ci yool. Seydina Isa mébétoon na bañ a nekkub yonent ñëw bokk ci xeetu Seydina Muhammad ngir li leen yàlla di fay ci yool. moo tax borom bi tàgg leen ci muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum tarayhum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana. waaw muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum tarayhum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min arrahmani mu ne siimeehum fi wujuhihim min athari sujud. li ma soxla mooy dalika mathaluhum fi tawreeti. bi yàlla feeñalee seen misaal ci tawreet, wane xeetu Seydina Muhammad la leen yàlla di fay ci yool du ko fay kenn, ci la Muusa waxee ne moom bëgg naa bokk ci xeetu Seydina Muhammad te bañ a nekkub yonent. yàlla ne ko xuz ma ataytuka wa kun min as-sabirin. li ma la def nangu ko te nga muñ, wante mënuloo bokk ci xeet woowule. dalika mathaluhum fi tawrati wa mathaluhum fi linjil. tabarakallahu. yonent yàlla Isa moom itam ba mu gisee misaalu Seydina Muhammad ak xeetam ci injil bi ko yàlla jox, mu nekk xeet woo xam ne dañuy bëri ngëneel lool, nga xam ne ñoo am laylatul qadri, ñoo am taxaw arafa, ñoo am tabaski, ñoo am tabarakallahu ba am fatihatul kitab. waaw léegi nag kon Thuwaybatu loolu la feeñal, maanaam jëmm joo xam ne yàlla da ko bëgg bëggeel goo xam ne képp koo xam ne nangul nga ko, sa salaire du yem ak benn salaire ci ña jiitu ak ñi mujj ñëpp. kan moo ci topp mooy ki nga xam ne moo nekkoon ak yaayam, daan fab Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko boot, mu di Barakatu Ummu Ayman. defe naa ne buñ ne baraka wolof dana ko mën a dégg ndax moo di barke. jigéen jooju barke leen ko tuddee. mu am ñaari tur yoo xam ne bu ci nekk barke lay tudd, barke lay signifier, maanaam moom lay tekki. al barakatu barke lay firi, al yumnu itam barke lay firi. moom mu tudd nag Barakatu Ummu Ayman. Ummu Ayman mooy yaayu barke. kon mu mel ni xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen jëf day néew
waaye yàlla day barkeel seeni jëf. tabaarakallahu mën nañoo bañ a nekk yonent seeni boroomi xam-xam, waaye nag ku ci taxaw da ngay am maziya ba ab yonent daf lay ñee. loolu nag boo ko xoolee ci taalibe cheikh yi tabaarakallahu a xam ne ëllëg yowmal xiyaam dana am ay yonent yu nga xam ne daañu ñee taalibe sidna cheikh yi. lu tax? ndax barke bi yàlla di def ci ñoom. loolu nag mu ngi ko jëlee ci maamam, ndax barke ngi feeñe ci jigéen ji ko doon fab mu di barakatu ummu ayman. kon nag barke bi yàlla defal xeetu seydina muhammad defalu ko benn xeet ci xeet yi jiitu, defalu ko benn yonent ci yonent yi jiitu. ku ca topp moo di xalimatu saadiya mi nga xam ne moo gën a siiw ci ñu nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xalimatu turam mu ngi jóge ci alxilmu bii firi lewet. lewet nag moo di sangu jikko yi. moo tax yàlla ne yonent bi law kunta faddan galida al qalb lan faddu min xawlik. mu ne ko bu yeboo nga nooy nag nepp, ndax ñi nga jiite mën laa ñeme, ñi nga jiite mën laa sopp, mën di la laaj, mën di jonjok yow pour roy say jikko. kon nag jikko bi nga war a njëkk jikko yow mooy lewet. lewet googu nag nga xam ne mooy symbolu jikko yi. tabaarakallaahu ki lewet mooy ki am yërmande, ki lewet mooy kiy jëllale tey jéggale, ki lewet mooy kiy baale, ki lewet mooy tabarakallahu ki nga xam ne lu mu am séddoo kook nit ñi. kon lewet mooy sangu jikko yi. lewet googu nag mu ngi feeñee ci xalimatu saadiya. loola lan la doon wane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wa innaka la ala xuluqin azim. yow yonent bi yaay boroom jikko ji nga xam ne da ngay tiim ñépp ci jikko, mais kenn du la mën a dab ci jikko. moo tax yàlla def ko mu di royu waaye jullit ñi, walakum fi rasulillahi uswatun xasana. moo tax itam tabarakallahu mu def ko mu di ki nga xam ne ci moom la ñépp war di xool di ko topp. waaw yàlla wax ne dégg nga wa in tutiuhu tahtadu. kii de su ngeen ko toppee du ngeen wàcc yoon wi, da ngeen tegu ci siraatal mustaqim ba yegsi ci man. kon nag min kulli wasfin xamidin haada afaala tafdilin. kon ki wane loolu ci ñi nga xamante ni ñoo ko meññ tabarakallahu ci wàllu nampal ak yar moo di xalimatu saadiya. as-saadiyatu bi itam dafay am lu muy firi. mooy yii yëpp boo ko toppee daf lay yóbbu ci nga jubóog sa boroom bu ëllëgee yomal xiyaam. fa ngay mujj mooy texe, mën a dëkk ak yàlla ci àjjana. ndax tabarakallahu li nga xam ne mooy dimbali nit ki ba lépp lu mu defal yàlla du sànku mooy mu rafet jikko. soo rafetee jikko nag sikk nekkul ci ne bu fekkee ne gëm nga yàlla rafet jikko, sikk nekkul ci ne ëllëg da nga texe. moo tax xalima mooy jikko ja, as-saadiyatu mooy texe ga. noonu itam la ko borom bi subhanahu wa taala defalee ay maam yu baax ca caddo ga lu jiitu lislaam. mu am ca maam yu jigéen yu baax yoo xam ne ñu ci bari Fatima la ñu tudd, ak maam yu jigéen yu bari yoo xam ne ñu ca bari ñu nga tudd tabarakallahu Atika. moom la sëriñ bi wax ne wal fatimatu llawati qad waladna bihi ummu dhabixi wa amrin jaddihi lkarami wa ummuha ummu xubbe thumma ummu qusayin bintu sacdin bi xulfin jaa muntadami
waaxidatun min qurayshin wa thnataani fa min qaysin wa min yamanin thintaani fartasimi. tabarakallahu. sëriñ bi nag dañu wax maam yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na leen tiitaroo te kenn ku ci nekk tudd Fatima. maam yooyu la sëriñ bi di tudd fii ci bunt bi mu wax ne wal Fatimaatu. nee na maamam yu jigéen ya allawaati ya nga xam ne xat ca dëgg-dëgg walat na jur nanu bihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bankal sa baaram ka ci jiitu mooy ummu dabixi. tabarakallahu mooy yaayu baayam. ad dabix mooy kañu bëggoon a rendi. waaw kañu bëggoon a rendi nag ci doomu Abdul Muttalib yi mooy Abdullahi mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw te ñu jote ko géléem ya. sëriñ bi ne ziidu fa ziidu duna ma sa ami. ummu zabixi boobu Fatima la tudd, mooy Abdallah mi nga xam ne moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yaayam mu nga tudd Fatima. wa amrin dégg nga nee na amr mi nga xam ne jaddihi mooy maamu Abdallah alkarami ma di aji tedd, moom itam yaayam Fatima la tudd. mu mel ni wal Fatimaatu Fatima ya nga xam ne allawaati Fatima ya nga xam ne xat ca dëgg-dëgg walat na jur nanu bi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi nee na ummu dabixi ka ca jiitu mooy yaayu Abdallahi. Abdallah lanu waroon a rendi ndax réeréwu leen mbir ne Abdul Muttalib moo doon buuru Makka. yàlla may ko benn doom bu góor rek mu di Xaaris. mu mel ni Makka dañ ko xaw a yeb ndax li mu njabootul. benn taw bu góor rek la am te doyul. tabarakallahu mu ñaan nag yàlla may ko fukki doom mu war caa rendi kenn pour jaamoo ko. kooka mu waroon a rendi mooy Abdullahi mi war a jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne ummu zabixi lam ci jublu rek mooy ummu Abdallah. nee na yaayu Abdallah Fatima la tudd. kon danga naan Abdallah ibnu Fatima. Fatima moomu nga xam ne moo jur Abdallah baayam mu ngi tuddoon Amr muy bintu Amr. Amr moomu jur Fatima moom itam yaayam mu ngi tudd Fatima. moo tax sëriñ bi ne wa amrin ak baayu Fatima mi jur Abdallah jaddihi kadi maamu Abdallah alkarami maamam dégg nga maamam moomu di aji tedd dégg nga wala Abdallah ma di aji tedd. nee na moom itam Fatima la tudd. kon ñaari Fatima ngoog ki jur Abdallahi dégg nga di jigéen Fatima la tudd. moom baayam moom Fatima moomu Fatima la tudd. wa ummuha yaayam jooju itam moom Amr nga xam ne yaayam Fatima la tudd. wa ummuha yaayam ci boppam itam Fatima la tudd. moom Amr mu ngi mel ni Abdallahi maamam bi jur yaayam dégg maamam bi jur baayam Fatima la tudd. waaw maamam bu góor tudd Amr waaye ka ko jur itam Fatima la tudd. Fatima moomu beneen Fatima jur ko muy ñaari Fatima yu denn. kon ñetti maam yu tudd Fatima yonent bi am na ko ci ummu dabixi wa amrin jaddihil karami. dégg nga wa ummuha mooy ñetteelu maam bi. wa ummuha yaayu Amra Fatima la tudd. ñu ne ndax foofu la yem. sëriñ bi ne déedéet. tabarakallahu déedéet. nee na ndax ummu xubbee maanaam yaayu xubbee mi jur Abdu Manaaf moom itam Fatima la tudd. moom mu ngi tudd Fatimatu bintu Nadr ibnu Awf ibnu Amr ibnu Rabia ibnu Xaaritha. moom
yamaniya la xudaa'iya la ci giir googu la bokk. kon tuddal na la ñeenti maam. ñett ña mooy wal fatimatu allawaati qad waladna bihi ummu zabixi wa amrin jaddihi lkarami wa ummuha. ñetti fatima feeñ na foofu. ummu xubbee ñëw nekk ñeenteel bi, mooy ummu xubbee yaayu xubbee. waaw maanaam ummu xubbee mii moom itam yaayam fatima la tudd. buñ la laajee kan mooy ummu xubbee nga ne mooy yaayu abdu manaaf, kon yaayu abdu manaaf moom fatima la tudd. muy ñeenteele maam yoo xam ne yonent bi am na ko, fatima la nu tudd. summa ummu qusay, te moo ko juróomeel, mu ne yaayu qusay mi jur kilaab. waaw ummu qusay mi nga xam ne dégg nga moo jur kilaab, te qusay maam la ci yonent bi, kilaab maam la ci yonent bi. ummu qusay mi yaayu qusay mu ngi tudd fatimatu bintu saad. moo tax sëriñ bi ne summa ummu qusayin, topp yaayu qusay nag mu ngi tudd fatimatu bintu saadin. mais woy wee tax mënta indi fatima bi, mu ne la bintu saadin. waaw kon nag ummu qusay yaayu qusay fatima la tudd, waaye mu ngi tudd fatimatu bintu saadin. moo tax sëriñ bi ne summa ummu qusay, topp ummu qusay moom itam yaayam mu ngi tudd fatimatu bintu saadin. mu ne lii ma la wax nag sama version la, waaye boo demee ci téere yi da nga gis leneen. moo tax mu ne lii ma la wax nag jaa a dikk na muntadame di lu ñu nose, waaye bi xulfin ànd ak wuute goo xam ne danga ko fekk ci téere yi. am na ñeneen ñu wax leneen. waaw mu ne lii ma la wax jaa a dikk na muntadame di lu ñu nose, waaye nag bi xulfin ànd ak wuute goo xam ne mën nga gis leneen lu bokkut ak lii ma la wax. waaw lay sëriñ bi moom maandu. kon tuddal na la maam yi tabarakallahu, wax la na ne la tabarakallahu yonent bi am na juróomi maam yoo xam ne fatima la nu tudd. mu bëgg la wax nag fatima yooyu ci ban giir la nu bokk. ndax kat Sénégal da ngay gis koo xam ne dana am maamu tukulóor, am maamu séeréer, am maamu bambara. mu ne la waaxidatun kenn ca maamam yooyu tudd fatima min qurayshin, am na ku ca bokk ci giir quraysh, moom qurayshiya piir la. wasnataani, waaye mu ne am na ca yeneen ñaari maam yoo xam ne fa min qaysin, ñu ngi bokk ci giir gu ñoo wax qays, ci la nu bokk. wamin am na ca maam moo xam ne yamanin, mu ngi bokk ci giir yaman. waaw wala bokk wathintaani, am na ñaari maam yoo xam ne min yamanin, ñu ngi bokk ci giir yaman. mu ne fartasi mi na nga màndargaal lii nag, jàpp ko bu baax. waaw xam ne du luy dañ, lii ma la wax mooy li am. boo demee ci téere yi moom nga fay fekk. nee na yonent bi maamam yooyu tudd fatima kenn ka mu ngi bokk ci giir quraysh, ñaar ña ñu ngi bokk ci giir qays, yeneen ñaar ñi ca des ñu ngi bokk ci giir yaman. mu ne kon nag fartasimi na nga màndargaal lii. waaxidatun, benn maam ba tudd fatima min qurayshin, dégg nga de. wathnataani, ñaar ña ca des fa min qaysin, wa min yamanin thintaani. waaw wala nga ne wa thintaani, am na yeneen ñaari maam yoo xam ne min yamanin, ñu ngi bokk ci dégg yaman. moo tax fartasimi na nga màndargaal loolu. moo taxoon waa yaman bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. gis nga Seydina Xuseyn bi ko waa Irak yi wooyee pour mu ñëw, tabarakallahu, Abdullah ibnu Abbas daf ko wax ne ko tee ngaa dem yaman, ay mbokk lanu te dañ la bëgg. te itam ngëm yàlla yonent bi doon na wax ne al imaanu yamaani, maanaam ngëm yàlla daal ca dëgg-dëgg bu amul benn tricherie, nee na yaman nga koy fekk. waaw kon nag yonent bi
am na fa ñaari maam yoo xam ne Fatima la nu tudd foofu ci Yaman mu ngi noonu moo tax mu ne wal maana anna man taxammala isma Fatimata min bayni jaddatihi sallallahu alayhi wa sallam xamsa wa hunna kama yali awalan ummu abihi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga Abdillahi mu ngi tudd Fatimatu bintu Amr ibnu Aid ibnu Imran ibnu Maxzum ibnu Yaqda mu ne fa hadihi Qaysiya mu ne maamam bii di Fatima nga xam ne moo jur baayam moom ci Qaysi la dëkk ci Qaysiya la maanaam mu ngi bokk ci giir Qays mu ne thaniyan maamu ñaareel bi mooy ummu Amr jaddi Abdillah walidi nabi sallallahu alayhi wa sallam min qibali ummihi mu di Fatimatu binti Abdillah dégg nga nee na kii moom itam wa hadihi Qaysiya waaw nee na moom itam ci Qays la bokk kon Fatima mi jur Abdallah ak Fatima mi nga xamante ni moo jur maamam boobu di Amr moom Abdallah nee na ñoom nee na ñaari Fatima yooyu ñu ngi bokk ci giir Qays thalithan bu ñetteel bi mooy ummi Amr yaayu ummu Amr dégg nga moom itam rek ka ummiha mais bi ko ñeenteel mooy di ummu Xubee bi nga xam ne mooy walidu Abdu Manaf ummu Xubee walidatu Abdi Manaf mu di Fatimatu bintu Nadr ibnu Awf ibnu Amr ibnu Rabia ibnu Xaarisa mu ne wa hadihi yamaniya xudaaciya tabarakallahu moom ñoom yaman la nu bokk dégg nga mu ne xaamisan bi ko juróomeel mooy ummu Qusay yaayu Qusay waaw Qusay ibnu Kilaab mu di Fatimatu bintu Saad ibnu Sayal min Azd Azd nag mooy min Azd Shanua wa hadihi yamaniya aydan kon yaayu maanaam Xubbee di Fatimatu bintu Nadr ak yaayu dégg nga Qusay di Fatimatu bintu Saad ñoom yaman lañu bokk moo tax mu ne fa haulaai xamsatun kulluhunna jaddatun linnabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne juróom ñi ñëpp ay maam leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kulluhunna yaxmilna nafs al ism tabarakallahu mu ne fal ula minhunna allati hiya walidatu Abdallah Qurayshiya ki nga xamante ni nag moo jur dégg nga Abdallahi kooku moom Qurayshiya la moom dong moo ci bokk Quraysh wa thaniyatu wa thalitha ñaareelu maamam bi tudd Fatima ak ñetteel ba dégg nga te mooy ummu Amr ak ummuha ñoom Qaysiyataani ummu Amr maanaam Amr ci boppam yaayam ak ki jur yaayam ñoom ñaar ñëpp Fatima leen tudd mais ñu ngi bokk ci Qays wal xaamisatu bu juróomeel bi te mooy ummu Xubbee ak ummu Qusay maanaam yaayu Xubbee ak yaayu Qusay dégg nga ñoom fa yamaniyataani moo tax mu ne fa wa hada maana qawlu cheikh waxidatun min qurayshin wa thnataani fa min qaysin wa min yamanin thintaani fartasimi kenn du Cheikh Sidi Hadj Malick Si ndax lii ni mu naqaree taqar ñi tabarakallahu ci wesar rawatina ci way waaw moo tax mayu yàlla dëgg la am moom sëriñ bi yal na ñu ko yàlla fayal mu mel ni kon wax na la dégg nga Fatima yi ne la juróom lanu benn bi mooy ki jur dégg nga Abdallah mi jur yonent bi yaayam bi tudd Fatima kooku Qurashiya la maanaam ci Quraysh la bokk kooku garmi piir la waaye maamam bi ñëw Amr dégg nga ki ko jur
Fatima la tudd. Fatima moomu ki ko jur Fatima la tudd. ñoom Qaysiyataani la ñu ngi bokk ci giir Qays. Ummu Xubbee ak Ummu Qusay dégg nga ñaari maamam yooyu tabarakallahu seen yaay yi Fatima la tudd muy Qusay ak Xubbee seen ñaari yaay yi Fatima leen tudd. ñoom ñu ngi bokk ci giir Yaman. kon sëriñ bi pare na foofu léegi nag mu war a ñëw ci awaatik yi muy aatika yi nga xamante ni ñoo tabarakallahu tudd aatika ba pare nekk maam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci xare Xunayn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gaa ñëpp dawee nga xam ne xare bi metti na ñëpp daw mu fëgg dënnam maam ya mu bàkkoo ne ay jigéen ñu tedd lanu te ñoo ko jur moo di awaatika yi. mu ne anabnul awaatik anabnul awaatiki min Sulaym anabnul awaatiki min Sulaym. kon fa jàmbaar di bàkkoo di fëgg dënnam jàmbaar rek la fa mën a tudd ni moom. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu bàkkoo ca Xunayn fëgg dënnam ba jàmbaar yépp dawee bàyyi ko mu wéet ca géew ba yéeféer yi wër ko ndey joor ak càmmoñ gannaaw ak kanam ca la ne moom du daw mukk. waaw ca la ne anabnul awaatiki min Sulaym man may doomu jigéen ñu baax ñu tudd Aatika te bokk ci giir Sulaym. kon sëriñ bi ne kon awaatika yooyu danaa la wax ñan lanu. inna al awaatika 9 adduhunna kama fi ljawhariyi wa fi lqaamuusi la tahimi wa adduhunna kama libni l athiri yabun fihriyataani 3 min sulaymihimi ula faqul ammatu lwusta wa thaniyatun qul innaha ammatu luxra bila wahami. tabarakallah. mu mel ni kon bala ñoo gën a xuus sax ci awaatik yi am na benn xadis bu nga xam ne ñu ngi ko jële ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu wa karrama allahu wajha mu wax ne buur bii di Akaydira Duuma nga xam ne moo doon dégg nga atte duumatal jandal. Seydina Ali ibn Abi Talib nee na bi yonent bi yebalee Xaalid ibnul Walid ci benn sariya mu attaqué duumatal jandal fekk fa Akaydira Duuma ibnu Abdul Malik al Kindi booba moo doon buur ba. Xaalid ibnul Walid daal di koy jàpp nag indi ko Madinatul Munawwara mu daal di négocier ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tabarakallahu Seydina Ali ibnu Abi Talib nee na may na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yére bu rafet boo xam ne sooy la mu di soie. ñaari xadis nag ñëw na ci benn bi Muslim moo ko solo mu wax ne moom Akaydir Duuma dafa joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kado boo xam ne xullatan siyaraa la xullatan siyaraa mu di ñaari yére yu nga xam ne benn tisi lanu bi maana ñaari yére yëpp suwaa lanu.
xullatan bi maana thawbayni min jinsin waaxid wa siyara zaatu alxutuuti almuxtalita bilxariir maanaam tisi bim ko may yére bim ko may dafa am sooy buñ ci ràbb mu nekk ay wëñ yu ciy feeñ yoo xam ne suwaa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme xam na ne góor du sol soie ndax yàlla daf ko xaraamal góor du takk or du sol itam soie mu di sooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko séddale ko ay musóor waaw mu ne ko shaqiqhu xumuran bayna alfawatimi mu ne shaqiqhu xumran bayna alfawatimi mu ne ko dagg ko ay musóor nga séddale ko sama ñetti fatima yi kon yonent bi dafa fonkoon tabarakallahu maamam ya ba ku tudd fatima rek daf lay faf bëgg ngir tur wi waaw ñu ne ñetti fatima yooyu mooy fatima doomam mu ne Seydina Ali dagg ci musóor nga jox ko ak fatimatu bint Asad mi jur Seydina Ali ibn Abi Talib mu ne ko dagg ci musóor nga jox ko fatima bi leen ñetteel mooy fatima bi nga xamante ni tabarakallahu Hamzatu bnu Abdul Muttalib moo ko jur fatimatu bint Hamza waaw mu ne ko def ko ñetti musóor bii nga jox ko sama doom Fatima bi ci des nga jox ko sama yaay ji yar ma ci kër gi di Fatimatu bint Asad di yaayu Ali ibn Abi Talib bi ci des nga jox ko Fatimatu bintu Hamza tabarakallahu nga xam ne sama doomu baay la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi noonu léegi nag sëriñ bi ne inna al awaatika tis'un adduhunna kama fi ljawhari wa fi lqaamuusi la tahimi aha dégg nga awaatik yooyu balaañ ci dugg li lay njëkk a wax moo di aatika ci boppam dégg nga lan lay tekki mu ne wal aatikatu fi lugati kama fi lqaamuus nee na aatika bu fekkee dañuy topp baat bi rek ci làkk nee na mooy tàndarma gu dul rak mu ne mooy tàndarma gu dul rak amaat na beneen tekkin te moo di jigéen joo xam ne dafa tàmm tuuroo parfum ba mujj yaram wa di xeeñ parfum même bu tuurawul parfum wala yaram wa sax yor melokaanu couleuru parfum yi muy tuuroo waaw moo tax kon al aatikatu mooy jigéen joo xam ne dafa taqoog parfum ba faf sax tabaarakallahu moom ci boppam di parfum waaw fu mu toog bu ñaqee sax parfum lay xeeñ kooku moo di aatika kon nag sallallahu alayhi wa sallam la mu waxoon ne yàlla bëggloo na ma yii ci samay dund yàlla bëggloo na ma yii ci sama dund mu lim ca parfum ne ku bëgg parfum la moo tax sëriñ bi ne innal awaatika wér na ni ki awaatik yi nga xamante ni nee na maam lan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tudd aatika tis'un juróom-ñeent rek la nu wala boog innal awaatika wér na ni ki awaatika yi nga xam ne ñoom maam leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee xam adduhunna seen lim tis'un juróom-ñeent la kama fil jawhari
nee na comme nanga koy fekkee ci tabarakallahu Jawhari. ana kan moo di Jawhari? Jawhari moo di Ismail ibnu Hamad al Jawhari al Farabi. Ismail ibnu Hamad al Jawhari al Farabi boo demee ci téereem boobule nee na lii ma lay wax danga ko ca fekk, te mooy jigéen ñu tudd Aatika te di maam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeent lanu, waaye am na ñeneen ñu wax loolu leneen, am na ñeneen ñu wax leneen, waaye lii daal maa ngi lay yebal ci téere boobu looloo fa ne. nee na wa fil qaamuusi boo demee ci téere bi ñoo tuddee qaamuus, muy téere bu siiw ci làkk dégg nga ci luga, ki ko taalif moo di Al-Fayruz Abadi. dégg nga boo demee ci téere boobu itam lii ma la wax moo fa nekk, mooy Aatika yi nga xam ne maam leen ci yonent bi juróom-ñeent lanu. kon al Jawhari ak tabarakallahu Al-Fayruz Abadi ñoo bokk gis-gis tabarakallahu ci masala bi. moo tax mu ne la tahimi bul def defle, waaw bul am benn sikki sàkk ci lii ma la wax, nii ma la ko waxee noonu la amee, boo demee ci téere yi noonu nga ko fay fekke. nee na wa adduhunna kama libni al athiri yabun. nee na boo demee ci ibnul athir nag moom wax na lu wuuteeg la ñële wax. moom nee na fukk lanu ak ñaar. ana kan moo di ibnul athir? ibnul athir historien la bu mag, mu ngi tudd Izzuddin Abul Hasan Ali ibnu Abil Karam Muhammad ibni Muhammad abi Abdil Karim ibni dégg nga ibnu Abdil Wahid Shaybani. waaye ñu ngi ko gën a xamee nag bi ibnil athir. moom dafa wax contraire la ñële wax, ñee dañ ne juróom-ñeent lanu, moom mu ne fukk lanu ak ñaar. yaa fukk la baa di ñaar, moo tax mu ne wa adduhunna seen lim ñoom Aatika yooyu kama libnil athiri comme ni mu ñëwee ci ibnul athir. nee na yebun fukk lanu ak ñaar. ibnul athir mii dégg nga xam ne mooy saaxibu nihaaya wal kaamil fi taarix. moom loolu la wax, nee na wa adduhunna seen lim ñoom jigéen ñooñu tudd Aatika te jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yebun fukk la ak ñaar kama libnil athiri comme ni mu ñeelee ibnul athir ca téeréem ba, loolu la bind. sëriñ bi nag ne la danaa la wax lim bi ba mu jeex, wax la nag jigéen ña fan la nu bokk ci askan. fihriyataani am na ca ñaari jigéen ñoo xam ne Aatika la nu tudd, waaye ñu ngi bokk ci giir Quraysh, ndax foo fekk Fihra mooy Quraysh, foo fekk Quraysh mooy Fihra, ndax bàcc mooy Sàmba rek. koo ne bàcc mën nga ko wooye Sàmba, waaye koo ne Fihri la mën nga wax ne Quraysh yi la. fihriyataani am na ca ñaari jigéen ñu tudd Aatika yoo xam ne ci Quraysh la nu bokk. thalathun am na fa ñetti jigéen ñoo xam ne Aatika la nu tudd, waaye min Sulaymihimi ñu ngi bokk ci giir Sulaym. mu ne nag ñetti ñooñu le ñetti Aatika leen, waaye dañoo jaxasoo ci mbokk, ndax ku ñuy wax Hilaal dafa am ñaari doom, kii tudd Murrata, kii tudd Aatika. Murrata moo jur Awqas juraat beneen Aatika. tabarakallahu. Murrata itam juraat beneen Aatika. kon Hilaal mooy maam mu mag mi, ñaari doom la am, bi féete ko ndeyjoor bi féete ko caamoñ. doomam bi ñuy wax Murra féete ko ndeyjoor, ak doomam bi ñuy wax Aatika féete ko càmmoñ. bi féete ndeyjoor moo gën a njaboot, ndax njabootam kat
xaw nañoo takku ndax moom Murra dafa jur Lawqas jur Aatika waaw dafa mel ni dafa tuddee jigéenam doom Aatika bale doon jigéenam nga xam ne ñoo bokk benn baay Hilaal jur leen dafa mel ni daf ko tuddee doom dafa am doom tuddee Lawqas amaat doom tuddee Aatika mii ci digg bi nag dégg nga kële mooy bàjjanam Aatika bali ca kaw Alaaji Malik dana ko wax Aatika bële nga xam ne moo nekk ci kaw nga xam ne moom jigéen la ci Murra taawloo doom ju góor ak doom ju jigéen doom ju góor ji mooy Lawqas doom ju jigéen yi de Aatika mu mel ni da ko tuddee Aatikaam bële di jigéenam moo tax Alaaji Malik ne Aatika bële ci kaw bàjjan la ci Aatika bi ci digg bi Lawqas ak Aatika bii ci digg bi ñoom dafa mel ni la daloon seen baay yi moo leen dal mu mel ni Lawqas moom itam dafa am doom ju jigéen tuddee ko jigéenam jii di Aatika muy ñetteelu Aatika Alaaji Malik ne Aatika bii ci digg bi itam bàjjan la ci Aatika bii ci suuf ndax càmmiñam moo ko jur mu di Lawqas kon Hilaal moo meññi Murrata ak Aatika Murrata mii nag yàlla may ko mu am doom ju góor ak doom ju jigéen kii mu tuddee ko Aatika jigéenam jële kii mu tuddee ko Lawqas mi itam tabarakallahu taawloo wala mu bokk mu am doom bu jigéen tuddee ko Aatika mu mel ni moom itam dafa tuddee jigéenam ji muy ñetti Aatika yoo xam ne Hilaal mala ca kaw moo leen meññ mooy maam bu mag bi ñetti Aatika feeñ na ci njabootam Aatikatu bintu Hilaal Aatikatu bintu Murra ak Aatikatu bintu Lawqas ñetti awaatik yii ñoom ñu ngi bokk ci giir Suleyma mais naka la nu bokkeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sëriñ bi bëgg a leeral mu ne Aatikatu bali ca kaw nga xam ne Hilaal ko jur dégg nga jur Murra mu di càmmiñam Aatika boobu benn doom bu jigéen la am mooy Umayma moom mooy Ummu Umayma Aatika bi nga xam ne Murra ko jur moom ak Lawqas Aatika bi moom moo jur Haashim mi nga xam ne moo jur tabarakallahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Aatika boobu foofu la bokkeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo jur Haashim Aatika bi nga xam ne Lawqas moo ko jur moom moo jur Wahb bi nga xam ne moo jur suñu yaay Amina kon moom itam foofu la bokkee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la sëriñ bi wax ne fihriyataani am na ci ñaari Aatika yoo xam ne ñu ngi bokk ci giir Fihr muy giir Quraysh thalathun am na ñetti Aatika yoo xamante ni nag min Sulaymihimi ñu ngi bokk ci giir Sulayma al ula Aatika bu njëkk bale nga xam ne Hilaal moo ko jur Alaaji Malik nee na faqul na nga wax ne ammatul wusta mooy bàjjenu nee na Aatika bii nga xam ne Murra moo ko jur càmmiñam mu ne wa thaniyatun Aatika bi nga xam ne Murra ko jur nee na moom itam qul na nga wax ne innaha moom ammatul luxra mooy bàjjenu nee na Fatima bu mujj ba te mooy Aatika bu mujj ba te mooy Aatikatu bintu Lawqas mu ne bilaa wahami ci lu dul benn def le nag mu mel ni kon sëriñ bi mu ngi la bëgg a xamal ne la ñetti awaatik yi dañoo jaxasoo ci mbokk waaw mu ne al ula mooy Aatikatu bintu Hilaal moom lañ tuddee al ula nee na Aatika bu njëkk boobu day ammatul wusta nee na mooy bàjjanu Aatika bii nga xam ne moo nekk ci digg bi di doom ci Murrata mi nga xam ne càmmiñ la ci Aatika bu njëkk ba
mu ne wa thaniyatun te mooy aatika bii nga xam ne mooy doomu Murra nee na qul na nga wax ne innaha moom aatika mi bintu Murra na nga wax ne innaha moom kat ammatul uxra mooy bàjjanu aatika bu mujj bi di doom ci Lawqas mooy aatikatu bintu Lawqas kële mooy bàjjanam kon aatikatu bintu Hilaal mooy bàjjanu aatikatu bintu Murra aatikatu bintu Murra mooy bàjjanu aatikatu bintu Lawqas mu ne wante aatikatu bintu Hilaal mooy yaayu Umayma aatikatu bintu Murra mooy yaayu Haashim aatikatu bintu Lawqas mooy yaayu Wahb mi jur Amina noonu la ko sëriñ bi taqatle mu leer nañ rek waaw moo tax mu ne bila wahami ci lu dul benn nag def le tabarakallahu kon wax na la ñett ñi bokk ci giir Sulaym wax na la ñaar ñi bokk ci Quraysh mu ne adwiyataani am na yeneen ñaari aatika yoo xam ne ñu ngi bokk ci giir Adi waaw am na yeneen ñaari aatika yoo xam ne ñu ngi bokk ci giir Adi mu mel ni sëriñ bi li mu wax pour leeralal la ne maamam yi tudd aatika dañoo séddalikoo ci giir yi wax na la ne la adwiyataani am na ñaari aatika yoo xam ne ay maamam lanu ñu ngi bokk ci giir Adi waman am na ca maamam bu tudd aatika waaye Tu'za def na ko askanale ila asadin ci giir Asad nee na itam waman am na ca maam boo xam ne itam Tu'za def na ko askanale ila Qudaatin ci giir Qudaa waman am na ca maam boo xamante ni itam Tu'za def na ko askanale ila Hudayl ci giir Hudayl waman am na ca maam boo xamante ni itam Tu'za def na ko askanale ila Azd moo tax mu ne thumma Azdihimi waaw nee na waman am na ca maam boo xam ne Tu'za def na ko askanale ila Asadin ci Asad wa dégg nga Qudaatin ak ci giir Qudaa am na ca maam mu tudd aatika ñu askanale ko foofa wa Hudaylin ak giir Hudayl summa Azdihimi topp giir Azd seen Azd ma mooy giir Azd rek waaw gi tax moo indi himi bi way wi tax moo indi himi gi mu ne kadhalika noonu am na maam moo xam ne ñu ngi ko askanale Kinaaniya waaw Kinaaniya fa leen ko askanale waaw ci giir Kinaana la bokk nee na wandim na nga nose bi hinna ci maam yi comme nii ma la ko waxe ndax noonu leen ko yaxale ci téere yi kon defe ko kon nanga ko nosee noonu waqul waaye nag na nga wax laakin waxul na nga wax lii ma la wax pour nga nosee ko laakin waaye nag maa ngi lay attiré loo sa attention ne la ala xayri tartibin man nag defuma ko nag ci ne mu taftaloo ci téere yi ndax way wee tax waaw waxul na nga wax lii ma la wax te mooy na nga nose maam yi waaye nag nga xam ne man nii ma ko nosee ñëwewul noonu ci téere wasar yi lakin di fi nekk ala xayri tartibi min al kalimi waaw ci dudul toftale dégg nga gu bawoo ci kaddu ci ni ko téere yi defee waaw waxul na nga wax ne lakin di fi nekk ala xayri tartibin man day defuma ko ci dégg nga lu dul méngale ak toftale ga nga xam ne toftale neen ko minal kalimi ca kaddu ya waaw ca kalaama ya ngay fekk ca téere ya ak man ni ma doxale wuute na lu tax ndax waywee ma ko mayul waaye nag danaa la ko indil nag ba nga xam ko waaw su ko defee
boo gisee ne jiital naa lu waroon a jiitu nga xam ne way wi la su ma mujjee lu ma waroon a mujjee nga xam ne way wi la waaw su ma fekkee lu waroon a nekk ci digg ba ma catal ko wala ma jiital ko nga xam ne way wi la way wi moo ma imposé moo tax mu ne wandim na nga nose bihin na ci maam yi waa xulte nga wax ko nii ma la ko waxee laakin waaye nag ala xayri tartibin ci dudul toftale minal kalimi bu tukkee ci kaddu man de moom noonu laa ko binde waaw na nga jàpp ne bintu hilaalin aatikatu bintu hilaal ca maam ya la bokk mu mel ni bàyyi la tudd waaw hilaal mooy baay bi mu tudd baay bi ne aatikatu bintu hilaal ca maam ya la bokk aatika la tudd waaye hilaal ko jur mu ne hilaal mii nag uhaybun ku ñuy wax uhaybu kaana nekk na waaliduhu di baayam xam nga hilaal daanaka moo meññ suleymiyaat yi aatika yi jóge ci banu suleym hilaal moo leen meññ waaye hilaal ci boppam baayam mu ngi tudd uhayb soo demee ci tabaqaat bu ibnu saad moom nee na alif gi léeg-léeg ñu dindi ko def ko waaw wuhayb dañ koy wax uhayb dañ koy wax wuhayb dañ koy wax waaye foo gisee wuhayb rek mooy uhayb waaw moo tax mu ne bintu hilaalin bintu hilaal aatikatu la waroon a jiital ci kanam aatikatu bintu hilaalin mu tëb rek ne bintu hilaalin waaw waaye yaay xam ne aatika moom la ci jublu maanaam aatikatu bintu hilaal ci maamu yonent bi la ci maam yi tudd aatika ca la ñu bokk mu ne hilaal mii nag uhaybun ku ñuy wax uhaybu kaana moo nekkoon waaliduhu di baayam waaye uhaybu mii itam alaaji Malik mu ngi lay bëgg a junj ne yaayam mu ngi tuddoon aatika ndax moom aatikatu bintu xaalib moo jur uhayb waaw aatikatu bintu xaalib moo jur uhayb kon uhaybu moom mii itam yaayam aatika la tudd mu ne ummu umaymata yaayu umayma moom itam aatika la tudd te mooy aatikatu bintu hilaal moo jur umayma mii nag ummu taymin moo jur dégg nga ummu tayma dégg nga moo jur tayma kon alkarami tayma ma di aji tedd maanaam ummu umaymata yaayam mooy aatikatu bintu hilaal waaye ummu umaymata mi itam moo jur ummu tayma alkarami nee na wa xaalibin nee na aatikatu bintu xaalib mi jur uhayb nee na nanga ko boole ci aatika ya gis nga aatikatu bintu xaalib bi moo jur uhayb jur hilaal itam amaat aatika ngoog mbir mi daa jaxasoo waaw moo tax wa xaalibin maanaam wa aatikatu bintu xaalib boole ko ca aatika ya nga xam ne maam leen ci yonent bi ak ban wa aatikatu bintu yaxlut nee na nanga ko ca boole ak ban wa aatikatu bintu saadin nanga ko ca boole ak ban wa aatikatu bintu hilaal nanga ko ca boole ak ban wa aatikatu bintu murra nanga ko ca boole ak ban wa aatikatu bintu lawqas nanga ko ca boole tabaarakallahu mu mel ni awaatik yi yëpp nag dana la indil ni seeni mbir tëdde mu ne awaatik yi ma la wax yëpp manzumun lu ñu nose la bi silkihimi nee na ci seenu buumu ci seen maanaam ci seen buumu askan manzumun nee na lu ñu nose la awaatik yi nii ma la ko waxe bi silkihimi nee na ci seen silk waaw seen tabarakallahu buum ga buumu kurus ga daal noonu leen ci nase wa aamirin aatikatu bintu aamir ca maam yàlla summa udwaanin topp aatikatu bintu udwaan ca la bokk kadhaniki noonu itam asdun nee na aatikatu bintu asd ca maam yàlla bokk niki noonu itam rashdaanu aatikatu bintu rashdaan ca la bokk niki noonu ba tey duudaanu aatikatu bintu duudaan ca la bokk mu ne tamma mat na nag al addu limu fa aatika yi
kon nag laa tanami bul nelaw nii ma la ko waxee noonu la ami boo demee ci téere yi noonu nga ko cay fekke awaatik yaa ngoog indil na la juróom-ñeent ya ba indil la fukk yi ak ñaar waaw mu ne waaye banu salimin banu sulaym waaw mu ne banu sulaym ida ma faaxaru saa bu ñu puukare woo nasaban ci askan ñoom day tafaaxaru dañuy puukare woo bi rasulillahi nee na ci yonent yàlla bi zil qadami kadi boromuk daraja yonent bi nga xam ne moo ëpp ñëpp daraja moo ëpp ñëpp asharaf tabarakallahu moom day banu sulaym daan nanu tiitaroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Malik Fawad wele waalo yi di ko tiitaroo waalo yëpp Cheikh Sidi Hadji Malick Sy la ñuy tiitaroo jolof yëpp Cheikh Sidi Hadji Malick Sy la ñuy tiitaroo waaw banu sulaymin ida ma faaxaru nasaban tafaaxaru bi rasulillahi dil qadami moo tax mu ne banu sulaymin banu sulaym ndax am na ca ñetti maami Atika ida ma faaxaru saa bu ñu puukare woo nasaban ci askan ñuy puukare woon teeg beneen askan ñoom dañuy bàyyi seen lépp tafaaxaru dañuy puukare woo rek bi rasulillahi ci yonent yàlla bi ci ndawal yàlla li zil qadami kay di boromu daraja nee na wa fil xadiisi soo demee ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dégg nga keroog ba nga xamante ni xare Xunayn taxaw na tabarakallahu mbir mi metti lool ba saxaaba yu bari daw yonent bi des ca géew ba keroog dafa bàkku bi mu bàkkoo lu mu wax ana bnul awaatik waaw ana bnul awaatik maamam yu jigéen yi tudda Atika ñoom la bàkkoo kon jàmbaar bu dee bàkku ci xare nee na maamam ya doonoon jàmbaar lay bàkkoo ñoom lay tiitaroo soo demee ci tabarakallahu xadis alaaj Malik nee na danga fa fekk lii moo tax rawa tabarani fi lmucjam alkabir walxaafid albayhaqi fi dalail alnubuwa anna rasul allahi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga sumica yaqulu yowma xunayn ana bnu alawaatik waaw mooy xadis bi Cheikh Sidi Hadji Malick Sy di junj waaw tabarani moo ko solo ci mucjamul kabir dégg nga ak xaafid albayhaqi solo na ko fi dalail alnubuwa waaw mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Xunayn nee na kàddu bi la bakkoo ne ana bnul awaatik may sëtu sama maam yu jàmbaare sama maam yu jigéen yu jàmbaare ye ñuy wax awaatik mooy Atika ya am na ci beneen riwaaya ñu wax ne dafa waxoon ne ana bnul awaatik min Sulaym waaw da caa boole giir Sulaym waaw moo tax nag waa Sulaym ñoom itam daal di delloo njukkal yonent bi ndax wax na kàddu goo xam ne ba léegi histoire nga koy wax mooy ana bnul awatiki min Sulaym moo tax alaaji Malik ne banu Sulaymin ida ma faxaru nasaban tafaxaru bi rasulillahi dil qadami mu ne wa fil xadis soo demee ci xadis daa fa fekk nee na kàddoom gi te mooy ana bnun man day doom la lil awatiki ñeel awatiki min Sulaymin ci Sulaym ashurafa ña di aji tedd yaa xusna faxrihimi woona seen rafetaayu puukare tabarakallahu yaa xusna faxrihimi nee na kuy puukare woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéemu naa nee na ci sa puukare bu rafet ndax lahum ñeel na leen ñoom banu Sulaym lahum ñeel na leen ñoom banu Sulaym mafaaxirun nee na ay puukare ñoom lu bari lu ñu war a mën a puukare woo am nanu ko shatta yu di way tàqali ko am nanu ko mën neen puukare woo alal mën neen puukare woo nangam mën nañ puukare woo nangam waaw wante ñoom puukare bi leen gën a neex mooy puukare woo yonent bi rawatina nag bii Alaaji Malik bëgg a tudd te mooy keroog fatxu Makka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne
na banu Sulaym jiitu nee na giir yépp topp ci ginnaawam moo tax mu ne lahum ñeel na leen mafaaxiru ay puukare shatta yu di way taqalikoo te bari nee na kaana nekk na adduhumu seenug lim fil fatxi ci fatxu Makka alfan di junni soldaar moom leen indiloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wante nag fa yaa bushra liwaa'ihimi woona mbégte seen drapeau ba lu tax Alaaji Malik ne xat kaana nekkoon na drapeau ba ahmara di drapeau bu xonq fi dégg nga nee na fusta gañe nga nag fi taqdimi ci jiital ga leen yonent bi jiital ala jamici alwiyatin dégg nga ci kaw mbooleem alwaya linna dégg nga ci mbooleem drapeau ya linnaasi di ñeel nit ñi kullihimi ñoom ñëpp waaw jiital gi leen yonent bi jiital nag drapeau yépp féete gannaaw ñoom ñu jiitu loolu gaat nga la bu yonent bi di gaat nga ci waa Màkka ne foog ngeen ne ay laa leen di indil waaye jàmm laa leen di indil maa ngi ñëw waaye jàmm rek laa indi waaw tabaarakallaahu loolu nag dañ ko faram fàcc moo tax sëriñ bi di la xamal ne giir Suleyma am nanu puukare yu rëy wante nag puukare yi leen ëppal solo mooy puukare woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca bam taxawee ne ana ibnul awatiki min Sulaym loolu day na leen puukare doonte bari nañuy puukare bokk na ci seen puukare yi ñu doyloo seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jiital bi mu leen jiital ci fatxu Makka seen drapeau jiitu drapeau yépp tabaarakallahu moom la Alaaji Malik wax ne kaana nekkoon na adduhum seen lim ba fil fatxi ci fatxu Makka alfan di junni soldaar mu ne waaye nag fa yaa bushra liwaa'ihimi woona mbégte seen drapeau ba ndax am na ngëneel bu benn drapeau amul keroog ci fatxu Makka kon nag lahum mafaaxiru shatta lahum ñeel na leen mafaaxiru ay puukari shatta yu di way taqalikoo te bari wante nag ye ca ëpp solo ñu koy ndamoo mooy ye ñu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nag fa yaa bushra liwaa'ihimi waaw Alaaji Malik ne kaana nekkoon na seen drapeau ba ahmara di drapeau bu xonq mu ne fusta gañe nga yow giir Sulaym fi taqdimi ci jiital gi la yonent bi jiital ala jamici alwiyatin linnaasi ci mboolem drapeau nit ñi kullihimi ñoom ñëpp nee na loolu gañe nga ci am nga ci ngañaay lu kenn amul am nga ci puukare bu kenn amul waaw waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nitu jàmm la paktu jàmm la siñente ak waa Makka fukki at ci sulxul Xudaybiya waa Makka xëy war ko firi kóllëre gi looloo doon sabab mu dajale fukki junni soldaar wala dugg Makka Abu Sufyaan jaaxle ñëw tiinu ko mu bañ faalewu ko ne Makka kay ci sama loxo rek ba muy dugg Makka waa Makka foogoon nen ne bu yonent bi ñëwee ñoom ñépp ñu dee te loolu la Abu Sufyaan doon ragal waaye nag yonent bi cax leen jàmm ja mu siñonte woon ak ñoom ca sulxul Xudaybiya moom la jiital bi muy ñëw mooy banu Sulayma ndax as Sulayma tasxiiru salaam la maanaam dafa jiital jàmm ndax junni soldaar yi mu jiital ñu ngi bokk ci banu Sulaym maanaam banu Sulaym mooy xeet woo xam ne ñoom jàmm rek la ñu xam kon loolu moo lay wan ne yonent bi demul pour rey kenn demul pour mbugal kenn demul pour fayantoo dafa dem pour jéggale te Makka googu mu dugg fa la nu reyee soxnaam ci embargo ca xisaar ba ci la sayyidatuna Xadija feebare ba génn àdduna ci la Abu Talib feebare ba génn àdduna jullit ñi gàddaay ñaari yoon dem Éthiopie ñu rey Sumayyata
reyin bu ñaaw, rey baayu Ammar ibnu Yaasir rey bu ñaaw, mbugal fa Bilaal mbugal mu metti, mbugal fa Zinniira ak ñi mel ni ñoom. réunion ca Daaru Nadwa dëppoo ci kàddu ne yonent bi neen ko faat tey ci guddi, yebal 4 ndaw ñu tëru ko ci buntam. mu tijji buntam fekk leen fa jàng suratu Yaasin, romb leen fa jàll. ñu teg xaalis bu bari ne ku ñu ko rayal wala nga indi ñu jëmmam ñu jox la ko. Suraaqa jóg, yàlla musal yonent ba mu dugg Madinatul Munawwara, bàyyi wuñ ko. xare Badr ñu attaqué ko, mu metti lool ci ñoom jullit ñi, metti ci yonent bi. xare Uhud ñu attaqué ko ba xaañ ko damm bëñam, tabaarakallahu. lor ko ci njabootam gu jigéen ba Zeynabu ñoo ko rey, tabaarakallahu. niki noonu xare Lahzab ñëw di xazwatu Xandaq, coono yooyu ñu jaarale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko yàlla defarul woon yar ko, su nekkuloon ab yonent bu duggee Makka rey ñépp, waaye mu dugg Makka fees dal, foo sànni sa bët jullit ñaa ngi taxaw di soldaar yu takku, yonent bi rek la ñuy déglu. malaaka yaa ngi fees dell Makka. yonent bi ne waaw, ma antum tadunnuuna anni faa'ilun bikum ya ahla Makka, yéen waa Makka tey lu ngeen foog ne moom laay jëflante ak yéen. ñu ne ko axun saalihun wabnu axin saalihin, mbaax ga ñu xamoon ci say baay xam ko ci say maam rek la ñu xam ci yow, séentu ko ci, te gi ñu gis ci yow sax moo ëpp. mu ne kon nag Yuusufa duma gën a gore, ndax ay mbokkam dañ ko tooñoon mu baal leen. kon nag idhabu fa antumu tulaqa, jéggal naa leen yéen ñépp. moo tax ñu lay askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ne moom ngay roy, te doo jéggale, doo jëllale, doo baale. waxuloo dëgg da ngay fen. yonent bi ku ko roy jéggale, ku ko roy jëllale. waaw, ku ko roy fees dell ak yërmande. ay koo xam ne boo dee wax sa kanam di saxaar, soxor, iñaan, jubadi, tabarakallahu, mën a fen. mën nga nax ñëpp waaye mënoo nax yàlla. ku baax day mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, honnête, lu mu wax du ca génn, lu mu dige def ko. jàmm ja mu digoon waa Màkka sax moom la leen indil. jiital Banu Sulaym, wan leen ne jàmm ma tax a ñëw. ba mu ñemee wan leen jàmm ja. caabi Kaaba ga Usmaan mam ko nangu woon ci loxoom sax da ko delloo. tabarakallahu. waaye falu di folli rek. wallahi ku ci bàyyiwul di naxe nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suul xaatima rek ngay am, mujj ko ñaaw. yal nañu ci yàlla musal. moo tax Cheikh Sidi Hadji Malick Si ne yonent bi day ñii ko yàlla jox di ay maam yu baax, di ay awaatik, danaa la wax nu ñu bokkeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ma faram fàcceel la ko. waxoon naa la ne adwiyataani wa man tu'za ila asadin qudaacatin wa hudaylin summa asdihimi kada kinaaniyatin wandim bihinna waqul lakin ala gayri tartibin min alkalimi bintu hilalin uhaybun kaana walidahu ummu umaymata ummu taymin alkarami. dégg nga de mu ne wa gaalibin yaxludin saadin hilaala wa murratin wa lawqasu mandumun bi silkihimi wa aamirin summa udwanin kada azadun rashdaanu doodaanu tammal addu la tanami. mu ne nag Banu Sulaymin ida ma faxaru nasaban fa tafaxaru bi rasulillahi dil qadami. kon boo ñëwee ci li sëriñ bi bëgg a leeral ci la ne ñaari maamam yi tudd Aatika bokk ci gir Adi, mooy Aatikatu bintu Udwaan ak Aatikatu bintu Aamir. kii mu ngi dajeeg yonent bi tabarakallahu ci Malik ibnu Nadr,
mooy Atika bu njëkk bi. Atika bu ñaareel bi mu ngi dajeeg yonent bi ci Nasir ibnu Kaab. tabarakallahu ci càllale googu la yaayu Abdullah mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge. ñooñu ñu ngi bokk ci giir tabarakallahu Adi. bu dee Asdiya bi tabarakallahu mooy Atika bi bokk ci giir Asd, mooy Atikatu bintu Doodaan ibnu Asd ibnu Xuzayma. moom ci Xuzayma la bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su dee Atikatu bi nga xam ne Qudaa'iya la, moom mooy Atikatu bintu Rushdaan dégg nga ibnu Qays ibnu Juhayna. dégg nga Waxshiyatu mii nga xam ne ci ñoom la bokk mooy yaayu Maawiyatu bintu Kaab. dégg nga te Maawiyatu bintu Kaab mii moom mooy dégg nga yaayu Kaab ibnu Lu'ay. Kaab ibnu Lu'ay mii mooy juróom-ñaareelu maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon looloo tax dégg nga Atika boobu bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mu ngi bokk ci giir Qudaa. dégg nga su dee ne Atika bi nga xam ne maamam la bokk ci giir Hudayla, mooy Atikatu bintu Saad ibnu Sayal. dégg nga moom itam boo dee topp askanam dafay daldi dem ba ci Fatima mi nga xam ne moo jur maami Abdullah mi di Amr ibnu Fatima. moom itam foofu la bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su dee Atika al Azdiya nga xam ne ci giir Azd la bokk, mooy Atikatu bintul Azd ibnul Xaws. dégg nga moom ci ñaari côté la bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ñaari côté. ci côté Maawiya, te côté boobu mooy dem ba ci Barra mi nga xamante ni moo jur Amina di ndeyam. ci beneen côté bi itam danga koy topp ba ci Nadar ibnu Kinaana mi nga xam ne mooy fukkeelu maam ak ñaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon Azdiya bi foofu la bokkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bokk naak moom ci Nadar ibnu Kinaana, waaye bokk naak moom itam ci Barra mi nga xam ne moo jur suñu yaay Amina di yaayam ju di yaayam di wajuram wu jigéen. dégg nga bu dee Asdiya bi waaw defe naa ne kon Asdiya wax na la ko, wax na la Hudayliya, Qudaa, wax la Asadiya, wax la Adwiya. moo tax sëriñ bi daanaka boo dee xool dafa séddale awaatik yi ci ñaari Quraysh. moo tax mu ne Fihriyataani ak benn Asdiya ak benn Qudaaiya ak benn Hudayliya ak benn Kinaaniya. moo tax mu ne wa adduhunna kama libni al athiri yabun. waaw mu ñëw nag moom Cheikh Sidi Hadji Malick daal di tudd bàyyi. waaw tudd bàyyi rek. waaw bàyyi la tudd. moo tax indi na ko ala hada tarbit summa nadama asmaa abaihinna. waaye nag ala gayri hada tartib, ni mu toftalee turu bàyyi bokkut ak ni ma la ko waxee nii ci sharxa bi, bokkul. ndax moom turu bàyyi daf la wax rek ne ala gayri tartibin min al kalimi, ca maandu ga ak xam-xam bu rëy ba. moo tax rek mu ne bintu hilalin uhaybun kaana waliduhu ummu umaymata ummu taymin il karami wa ghalibin yaxludin saadin hilala wa murratin walaw qasu mandumun bisilkihimi wa aamirin summa udwanin kaza azadun rashdaanu doodaanu tammal abdula tanami.
yal nañu yàlla fayal Cheikh Sidi Hadji Malick radiallahu taala anhu buntu bu xaw a lëj te jafe lijjanti mooy buntu bi tabarakallahu ba tax na tabarakallahu ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñi sàggane wuñu daraam tabarakallahu waaw ci askanam ci jikkoom waaw ci léppam kon nag yàlla nañu yàlla def ñu koy sopp di ko sopp ba deewaale sopp gi yóbbaale ko barsax yóbbaale ko ca taxawaay ba ànd ak cofeel gi dugg àjjana bokk ak moom àjjanay firdaws yàlla nañu ko yàlla defal gannaaw buñ fi dundee téeméeri at yu ànd ak wér ak sutura ak barke yàlla defal ñu taraanga adduna ak àllaaxira defal ko suñu njaboot may ñu liimaan ak lixsaan tabarakallahu teg ñu ci siraatal mustaqim yàlla bu ñu yàqu yàlla bu ñu yàqule yàlla nañu yàlla def dëgg taalibe cheikh yàlla nañu yàlla may xusnul xaatima yàlla nañu yàlla may xusnul xaatima may ko suñu njaboot yàlla nañu yàlla suturaal allahumma sur lana bi sitrika aljamili fi ddiini wa dunya bila tafsili aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh